bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yëgle bi ma ngi bàyyikoo ci complexe cheikh ahmadul qadim di daara ju mag ji cheikh mouhamadul muntaqa ubbi fii ci Touba mooy am mbégte ginnaaw bu sante ñëpp di yégal mbooleem waajuri donga yi ni daaray majalis yi muy jànglem xam-xam mi ñu ngi jëlaat ay donga yu yees mbind mi nag dinañ ko door altine fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre 2024 fos yéene ko wéel ba altine fanweeri fan ci weeru septembre 2024 képp koo xamee ni si bëgg nga cee bind sa doom mën ngaa dugg ci plateforme bi ndax foofu rek la mbind mi di jaare ngir bind sa doom nag am na ñetti charte yu nu tëral benn faw ndaw li mokkal alquraanul karim ñaareel bi ay atam du weesu fukki at ak ñeent ñetteel bi day toll ci tàmbali njàngum xam-xam képp koo xamee ni sa doom matale na charte yii te nga bëgg mu jàng njàngum majalis ci complexe Cheikh Ahmadul Qadim di nga mën a dem ci plateforme bi inscrire ko plateforme bi nag da ngay def admission point ccak point idi point sn ñuy bàyyi loo xel waajur yi bind seeni doom ni faw ñu yónnee waale kayitu juddub xale bi ci plateforme bi man ngeen a wootee tem bu ngeen ci bëggee am lu leen gën a leer ci 33 881 87 12 33 881 87 12 wala 76 222 69 05 76 222 69 05 wala 77 827 28 35 77 827 28 35 wala 77 846 90 35 77 846 90 35 ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di feddali seen kóllëre seen diggante ak waajuri donga yi te ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal ginnaaw bu ñu séentoo ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu